bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika bu ko jaam waxee malaayika yi daañu ko bind ren ba déen tuyaaba ji xeeti tuyaaba yi te du jeex jazallahu sayyidina wa nabiyana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana xayran bima huwa ahluhu bu ko jaam bi waxee suñu borom def naan malaayika yi mënu leen a bind tuyaaba ji xamu leen ko waaye bind leen ko ni mu ko waxee rek ci ay téeréem ay kayitam. asalaamaaleykum. ku julli guddig àllarba te mooy talaata ca ngoon bu jant soo guddi googu mooy guddig àllarba ku ci julli ñaar rakka bu jëkk ba faatiya suratul falaxi fukki yoon ñaareel ba faatiya suratul naasi fukki yoon juróom-ñaari asamaan yépp su ci ne juróom-ñaar fukki jinney malaaka danañu ci jóge ñoom ñëpp ñu di ko bindal ay tuyaaba ba këru bis benc. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli ñi mbokki groupe WhatsApp soppee si Seydina Salaam noo ngi leen di fàttali naafile tuub bàkkaar di bàyyi ko ci Seydina Alxasan Salaam mu daan ko soññi julli ñi ngir ñu koy def tuub dellu ci yàlla naafile gi ñu ngi koy def samedi ci ngoon ba sëddi dimanche samedi ci ngoon boo jullee timis balaa ngaa julli gee diggante boobu ci ñu koy def naafile gi juróom-benn rakkan lay doon rakkan bu ci nekk faatiya ak juróom-ñaari lixlaas ñett sëlmal lay doon na ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal kon muy juróom-benn rakka bu ci nekk faatiya nga ciy def benn yoon ak juróom-ñaari lixlaas muy xul wala axat masaar ba jax bu ci nekk juróom-ñaari yoon boo paree nga toftal ci astaghfirullah téeméer yoon wala lu ko ëpp nga ñaan yàlla suñu borom jéggal la nee na képp koo xam def nga ko na nga am yaqin ak yaakaar gu mat sëkk ci ne suñu borom jéggal na la waaye daana tamit tuub benn la li ko def na la naqari ñu ngi ko yore ci foo toll te nga fas yéen duru dellu ba mukk daana teggit ne booy ko defatee suñu borom daana teg daan yi gën métti yu ma tegoon naafi jàng bàyyee ko Seydina Alxasan Salaam ki doon jottali kàddu yi seen mbokk Adama Salaam ñaanal suñu Alxasan Salaam suñu moom yokk ay leen taas ñu barkeem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wallaahu ahad saa yoo ko jàngee rek moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu mën di doon rek yàlla bindal la mucc ci sawara faawu kon nag del bari la jàng qul huwallaahu ahad ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallaahu ahad fukki yoon ak yaar day mel ne wàcc nga alquran yeenti yoon tey bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gëm nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal julli farata rek mu jàng qul huwallaahu ahad fukki yoon ak yaar xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba doomu ñaan gi nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni leen kaay leen ma jox leen loo xam ne bu ngeen ko amee dootu leen ñàkkati mukk dépense te luy jafeeti luy jafe dootu leen jafe lu muy xëccoo lu nekk yéen a ciy jot lu ñëpp di xëccoo dana dugg sa loxo ñu ni kaa kay mu jox leen ko Seydina Abubakar ne lu ma ci mas ñaan mu nangu Seydina Umar Seydina Ousmane lu yonent bi joxe cadeau ku ci ñaan mu nangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xëy benn suba woo saxaabaam yëpp ñu teew Seydina Abubakar Umar Ousmane Ali ak njabootam ñu leen kaay leen ma jox leen loo xam ne bu ngeen ko amee dootu leen ñàkkati mukk dépense te luy jafeeti luy jafe dootu leen jafe lu muy xëccoo lu nekk yéen a ciy jot te lépp loo ñaawle yàlla dañ ci def malaanu sutura ba kenn du ko gis lu ñëpp di xëccoo dana dugg sa loxo ñu ni kaa kay mu jox leen ko Seydina Abubakar ne lu ma ci mas ñaan mu nangu Seydina Umar Seydina Ousmane lu yonent bi joxe cadeau ku ci ñaan mu nangu parce que yàlla ni ko ñaanal ma may la bu nit ñëpp soxla woon dunoo ñëw ci yow rek nga ñaan ma jox la ñaan googu nag mi ngi nii moom lañ lay jox ko da ngay wax allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farajan wa min kulli diiqin maxrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli faaxishatin sitran wa ala kulli xayrin sabilan bi rahmatika ya arhama rahimina ya rabbal aalamiina ñaan gaango da ngeen koy mokkal par cœur nag waaw jafewul
di ñaan suba ak ngoon foo toll rek gis nga boo dee doxi dara mu jafe di ko wax ci yoon wi bu xale dee examen jàngal ko soo dee wut toppatoo ji dossier jàng ko soo dem ci xew jàng ko su ngeen dem ci tirage yi wala ngeen di xëccoo dara jàng ko moom daal li muy faj mooy jafe-jafe ak lu dëgër ak lu muy séddale daa dem ba nga xam ne da nga ciy am deret fooy dem rek wax ko booy génn wax ko te itam yàlla dina la musal ci yoon wi dafa ba ànd ak sécurité hammin farajan mooy lu ñëpp di xëcc ba defal ma sa yomb ba ma jot si diiq waaw hammin lu important lu ñëpp soxla ñëpp di ko wuti yow nga wuti ko yaa koy am diiqin maxrajan mooy lu dëgër ba kenn mënu sa jot mu yombalal la ko ba nga jot ko usrin yusran lu yombul mu yombalal la ko faaxisatin sitran loo ñaawle mu nëbb ko ba kenn du ci teg bët wala kulli xayrin sabila bépp yiw boo xam ne nit war na ko jëriñoo mu teg la ci yoonoo ba nga jot waaye nag bi raxmatika sa yërmande laa ko ñaane yaa arhamar raahim borom yërmande ji yaatu yi yaa rabbal alamin yow borom bi ne mu ni waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ba mu àgg ñetti yoon baaqiyaatu saayaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badi tam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ni képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen mu fayal leneen ba te dana fekk nga mel ni koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la guddi gooy nelaw nga def ko xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la. ñi nga xam ne ñoo féetewoo yenu arasu yàlla gu tedd ga juróom-ñett lañ dat wa yaa iil dat fa yaa iil sopp fa yaa iil xatma yaa iil kamka yaa iil samka yaa iil sasma yaa iil zanja yaa iil ñooñu ñoo yenu arasu yàlla gu tedd ga moom nag nee na boo jàppee seen tur yi mokkal ko bala ngaa faatu gis sa béréb ba nga war a toogee ca ajjana ñoom nag dañoo tedd lool fa yàlla ba sax yenn malaaka yi buñ bëggee xale bi ñu ko suul Dakar ma dem defal ko ñaan gi ni ma ko Pape Malick Mbow wax dellu si Thiès nee na le lendemain ma dem jàkka ja ba ñëw fajar tëdd di nelawaat nee na ma gént xale bi c'est très bien habillé mu sol mënu ma la expliquer sax ni mu rafete ngir raam ci buntu néeg bi ba ñëw ci man gént gi de ñoo ni ma nijaay li nga ma defal yal na la yàlla fay nee na ma tiit ci nelaw daal di yow wallahi est-ce que wallahi ma xam ni rek alhamdulilah rabbi alamin nee na ma ni alhamdulilah rabbi alamin xam naa ni sa garçon la yàlla defal na ko sutura nee na mu ni ma nag ñaan googu boo demee nga waxal ma Pape Malick Mbow dinaa ñëw remercier ko bi ma demee xombal itam xam nga à chaque fois bu ma déposé sama bagage à la maison damay daal di dem ziar ko ak ku baax la woon ma nettali ko loolu mu ne ma Dabo anamu diw ma nga fa laa nuyu nee na dina fi ñëw remercier la ndax ñaan gi nga ma nettali ko histoire bi mu ne ma Diop gis nga ñaan googu ku dul julli sax tubaab boo ko ñaanalee yàlla dina ko yóbbu àjjana allahu akbar maa ngi yàkkamti pour mu jox ma ñaan gi man wallaay mu ni ma Malick bu ma génnee àddina bu ma fàtte nanga ma ko ñaanal allahu akbar chaque fois bu ma demee xombal ñu ngi ko suul ci jàkka ji dama ko koy ñaanal xale yi wax naa leen que ñoom je m'en souviens joxoon ak ñoom Papa Modou ñoom ñëpp jot am nañu ñaan gi ñoom ñëpp toute la famille xëy na yow ñooñu yaa ci jotagul woon ndaxte nekkuma fii c'est une chance pour vous et tabarakallah ngeen am ñaan gu mais c'est simple néew baa ngi nii ñu suul penku baa ngi nii
bopp baa ngi nii tànk yaa ngi nii mais dañu koy def tëral nii retal da ngay ñëw ci ndigg li fii nga def fi 11 Fatiha nga pivoté ñëw ci bopp bi def 12 Ixlaas xul wallaahu ahad nga ñëw ci biir bi fii nga def 9 ayatul kursi yu 9 ayatul kursi yu ayatul kursi yu bu ne war nga ko jàng kooku amul nga bind ko nga téye ko nga xool ko nga jàng ko nga ñëw ci tànk yi nga def 7 inna anzalnaahu nga maasale bàmme bi ak salaatu boo moom salaatul faatihi wala salaatu ala nabi bu la neex nee na boo ko defee à cet instant même bu fekkee mi ngi woon ci mbugal yàlla sunu borom bi dina ko macha allah macha allah macha allah macha allah macha allah